bokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp nu gën a maase teg sunu tànk ci taqwallah ci lu feeñ ak lu nëbb nu maase xam ne sunu borom subhanahu wa taala ñi ngi ñu sappu ku koy def ci ak nite mooy ku taxaw ci kaw lu kawe tiim ñëpp ci ña jege ca barab suñu borom nag day sappu ñi jege ak ñi sori ñi jege ci yow nga di leen gis ak ñi nga gisul ñëpp rawati nag seeni jëf rikk nañu fexe ba bu mu ñu gis mukk fu mu nuy tara waaye it lam ñu digale bu mu xool mukk ñu tendeexal ca sax yàlla na ñu ko jàppandalal ñu xam ne lislaam diine la joo xam ne daa mat sëkk amul genn wet gu nit di dund gu lislaam wonu ko fu mu cay jaar am na yoo xam ne ak jaamu yàlla la tudd ñu tënk ko ci waxtu tënk ko ci ay bis ak nu muy toll lépp lislaam jàngale na lu ci ne nañ koy defee waaye ci wàllu defar bakkan wala defar nit nga xam ne ku jaxasoog moom xam ne ku defaroo ngi nii it lislaam bàyyiwu ca dara ba tax na lépp loo xam ne day teel wala mën a am da ko koy teel a leeral ba su bëggee defaru teg gi foofa bañ cay tànn tey mooy bi ñuy wax rëy nag melokaan la wow kum ne ci moom yor na melokaan woo xam ne lu mu yàgg-yàgg ku ñuy joxañ lay doon rek ndax du def lu mag du ko wax ndax day jëmbat ci nit mu defe ne moo féete kaw ñëpp su yàppee ne moo féete kaw ñëpp nag duutu jox kenn ak ñam ko war a joxal day jàpp ne lu ne moom lañ ko war a defal waaye moom dara waru ko ci kenn yal nañu ci yàlla musal ca baawoon ba fii mu nekk ñi mas a am jafe-jafe ñépp ñenn ñi àgguñ ci jàkkaarloo jàmmarloog ndigal yàlla yi wala ñu weddi amam gi sax waaye am na ci ñooñ dem nañ ba ñi ngi dund ak pas-pas ne yàlla kenn la waaye mbewte dugg na leen ki ma jëkk a wax ak ki ma mujj a wax ñépp bu ñu seetee la leen ko teg mooy rëy rek bu ñu jëlee misaal ci iblis yàlla nettali nañu ko ci alquran moom ku siiw la iblis ku siiw la ndax fu jikko ju rafet siiw àgg rek réju iblis nga àgg na ndax bis la suñu boroom santaane aw déggiin la waxin la rek ngir nit ñi mën a xam bés ñun suñu natt dañ koy teg ci bis sàngam ak weer sàngam ak at sàngam yàlla tënkuwu fa waaye ngir nit gaaw mën a dégg am na bis mu ne malaayika yépp su jóot leen ñépp def ko laajuñ ko lu tax mu ne ngir aadama mee ma bind ba mu ko bindee waxagu leen lu mu ca namm ba mu leen waxee lam ca namm laaj leen ca foofu danañ fi dégg ne kilifa warta umpanteeg ñam yilif ne leen kii laa bëgg a yóbbu ci kaw suuf mu nekkal ma fa inni jaailun fi l ardi xalifa lu ngeen ci xam qaalu ñu ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak xanaa du kee nga fa nar a yóbbu koo xam ne bu fa nee jàng dana fa yàq lu koy mënta defar ndax dana fa tuur deret te ñun ñi ñu ngi nii xamuñ lu dul subhanallah ak alhamdulillah yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun lii ngeen xam naa ko ba xam lu ngeen xamut daal di waajalal aadama ne ko bis ba bu agsee luñ la laaj neel nangam la tudd
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء luñ ñële lu tudd muy garab du ko xam mu ne aadama loolu mu ne garab la ba ràññee sax garab yi seeni tur ràññee yi di dox yu ndaw yeeg yu xawle yi leen mag ak yi gën a sew ak yi gën a dijj yépp ñu laa ñun de wax dëgg yàlla nag subhanaka la ilma lana illa ma allamtana ñun kat fa nga ñu yem loo fa la ñuy yem kon defal li la soob قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما تكتمون وكنتم تكتمون أو كما قال خمنا بخم لغين خمود suñu moo Adama moom nag la yàlla digaloon malaayika yi ne sujjóotal leen ko maanaam sujjóot dana doon rukoo dana doon àgg suuf yàllaa xam melokaan la ñu ko defee waaye ñëpp def ba mu des iblis la ko teree nangoo sujjóot mooy rëy ba ko yàlla ne loolu tee sujjóot dana daa wane lu tax waluta sujjóotal aadama ndax nee na moo ko gënee qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar xalaqtani min nuurin am nañu wax ne moom la bëggoon a wax yàlla na mut mu wax ko mu ne min naar wa xalaqtahu min tiin kon foofa wane na fa nu mu toll ak xeebaate ca la ko yàlla ne génnal fii dootoo fi dëkk ba faw daal di wax aadama ak i njabootam nag ne leen ku fi bëgg a ñëwaat dana jaar fii jaar faa defar jikkoom ba li daloon kii bañ ko dal jikko yi muy defar bokk na ca fexe ba tàggoo ku rëy moo tax aaya yi ñëw ci alquran ak ahadis yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi koy leeral di wane rëy lu mu doon ak lu muy mujj ak nit aayaat yu bari la waaye waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day leeral li alquran di wax nee na ku rëy moom fa muy mujj mooy du tàbbi aljanna moom waxuma mu am poids bu dis gann ci rëy waxaale wuñ ko waaye lu toll ne fepp salgóof ku ko am ci rëy ba faatu te tuubul yonent bi nan dem aljanna rëy nag dafa niroo ak ku bëgg boppam ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee laa yadxulu jannata man kaana fi qalbihi mitqaalu darratin min kibr benn waaye dana ñokkat ne ko yaa rasulallah daa jaawale rëy ak ku fonk boppam ne ko nit kët bu sañoon saa su nekk mbubb mu set bi ci lay sol doonte mënta bokk ci ndimo yu kawe yi ak njëkk bu sañoon it dàll yu baax lay sol ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa doon na ko wane ba wax ne musghin li xaakim ku mën a doon boo jëlee kàddu ci kanamam dana la déglu ba nga àggal foofa rëy jegewu fa ndax am na foofu boo fa bëggee wax ñu la noppil fii kenn du fi wax kenn rek moo fi wax waaye bokk na ci lim wanee yonent bi musghin li xaakim ku mas a wax ku mas a jóg yëkkati loxo mu ne ko ayca waxal mu wax ba doyal kooku jóg ne ko yonent bi yaa rasulallah ku ne bëgg na mbubb mu rafet mu set wécc ak dàll yu baax nag yonent bi ne ko lu rafet moom yàlla ko gën a bëgg ñëpp ndax moo leen ko gën a xam waaye bokkut ak li may wax yow ki ngay wax mooy ku bëgg boppam waaye bokkut ak ki may wax ku rëy mooy koo xam ne bu yàlla joxoñee ne jëm leen fee sax am na nu mu koy waxee day lànk diisal ba gaa yi dem bàyyi ko nit ñi moom waxaale wuñu leen kuy jàmmarloog yàlla di ko won boppam nit ñi taxul ñuy wax inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha jamilun yuhibbu al-jamal al-kibru bataru al-haqqi wa ghamtu an-nas kon rëy dëgg ku rëy borom alal dana rëy lool day mujj fàtte na yàlla mooy joxe mën naa jox nit ba noppi jëppi ko ca wan ko ne da ngeen a ñàkk jom su ngeen defoon ne man da ngeen am li ma am yàlla tere na ko yaa ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha
waaye dees na ko ràññee it ci kuñ naa nii daa am xam-xam du nangoo juum mukk ku ko wan njuumteem ca lam bind wala lam wax it da koy tàppatàppal ne ko jàmbaar nga kat maa ko ci jublu woon te fekk rëy dong tax nanguwut wala fépp fu mu dégg ne diw ñëw ma nga fa te ñëw ko sut mën naa am ñëw ko sut du fa dem du ko nangu yàlla nañ ci Yàlla musal waaye des na ko defit ci ab juddu da ngay gis ñoo xam ne lay tax ñu génne seen alal duñ ne ko da ngaa gëm yàlla duñ ne ko da ngaa gëm yonent bi duñ ko ne da ngaa mën alquran duñ ko ne da ngaa mokkal sa liggéey di ko liggéey déedéet dañ ko naan diw la diw jor ko diw jor ko bu yurul sax mën naa leb joxe waaye yàlla du ko tax a joxe ñu tudd yonent bi du ko tax a joxe ñuy laajal alquran du ko tax a joxe ñuy dimbale kuy jàngal alquran wala waa alquran du ko tax a joxe dara da nga ko tuddal ay maamam daal te kooku it alquran wax na ceeg noonu qutila al insanu ma akfara nit dund na fi ba dee ci diingat wala du muuyu yàlla lam am ndax bu rëy ngand lu ba dee min ay shay'in xalaqa bu fàttaliku woon ku fàttaliku fa nit di jaar ba judd du ci rëy loonte min nutfatin xalaqa fa qaddarahu thumma sabila yassara thumma amaatahu fa aqbara diggante bu gàtt la lu fi nit yàgg ak lu mu ngande ak lu mu mën a toll lu mu am alal lu mu bari xam-xam lu mu bokk ci yax bu rëy moom ñëpp ñoo bokk fi ñuy jaare képp ñëw fi lu mu wut am ko gënta muus ay moroomam gën leen a farlu waaye la muy daal di gis rek mooy moom ku mu jox daal da ngaa ñàkk jom ndax wuroo néeg bam di la jox ndax da ngaa war a wuti ni moom am su fekkonte ne la ñuy wuti ku wuti am moom dana fekk ñu séddoo li fi am ba noppi laata muy jëkk mu ne buñ ko bu dee ba ñu suul rek summa ida shaa anshara saa bu ko soobee mu dekkalaat ko natt ko ci ay jëfam te bis booba naxtimu ala al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuhum bima kaanu yaksibun kon rëy ci alal boo ko jox defe ne da nga naa toll moo tax waaye moom daa ñàkk jom na xool Qaaruuna fa mu mujjoon rek waaye su fekkee ak xolu adduna lay ku ne falu na fi ku ne am doole ju nekk bëkk fan yii rek ñi ngi wane koo xam ne kii juróom-ñaar fukki at yu teg doon na ko buur fu mu mujj ci ak kees ñëpp di ko séen adduna bépp di seetaan naan ci kees ga dañ ko dugal kepp amatut mënatut xamatut yoratut dara baruur garotee dañ koo tàllal ay loxoom dañ koo bankali tànkam dañ ko solal mbubb dañ ko dugal ci kees gi mënatut dara te kat bokk yi rëy fi mu jëme nit mooy bokkaale ak yàlla ndax lu mu def day yëkkati mbaggam ne mooma yàlla nag nee na man amila amalan ashraka fihi gayri taraktuhu wa shirkahu lu waay def yëkkati mbaggam ne mooma moo man nee na bu ëllëgee da koy bàyyeeg kooku mu fay ko te yawma yafiru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi danañu xam ne kenn mënu fa dara ku dem ba ne yaay sama baay mu ne déedéet man kay mosuma ji ku mel ni yow noo tudd mu ne diw mu ne xaw ma tur woowu ndax tiit jigéen ñëw ne ko maa doonoon sa soxna mu ne ko mukk mosuma am soxna ci àdduna mosuma am soxna weddi ko maa doonoon sa xarit déedéet man mi mag yow ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk baay déedéet li ko waral mooy li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun ku ne day am loolu doy sëkk ba doo tal keneen ku la jub si sax da ngay defee da nga koy yoral dara lu mu la war a fay ñu ngi koy def si àdduna nga xam ne am na ñoom duñ jël téléphone diw ak diw bu nekk kar mu xool daal di koy ne karaj wala mu fay téléphone bi foofu la rawee rëy day yóbbu foofu te yàlla nee na wala ana
agna al agniya an shirk ku ngeen di tudd du ma moroomam du ma màppandaw sëriñ bu mag bi nag leeral na ko ci yaari bayit xaqiqatu lkibri bi kasri lkaafi wa bi sukuni lbaa bila xilaaf qul rafu nafsin maa katmi lxaqi maa taazimin wa gamti lxalqi nee na bu ñu laajee rëy moom lu mu doon yomb naa tontu lool mooy neen koo xam ne daal foo ko fekk mi ngi yëkkati boppam di daaneel nit ñi mi ngi bu mënta yëkkati bopp naan maa ngi nii itam day wut ñu koy waxal naa ko yaay laa comme ni ma ko junjee léegi rek saa boo déggee yaway laa am na ku ñu bëgg a wax ne ko doo lii doo laa rek te suñu borom nee na ci alquran rëy fu mu nekk ci moom tëdd ak day tëj ab xolam rab duutu mën nangoo déglu yàlla nee na kadalika yatbau allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar yàlla xol bu mu tëj duutu ubbi kenn duutu ko ubbi yàlla waxaat yonent bi ne ko neel jaam ñi bu kenn sañoon a ngandlu wala rëy lu man ñii maa moom loola mooy sama mbubb bu doon kuy sa mbubb ñu ne mooy mbubbam ca la wut mbubb wut ca kaala ak la koy wut lépp daal ci lu ñuy sol nee na ku ci jéem a xëccoog moom benn nag dana ko tàmbalee mbugal fii ci àdduna bala moo faatu bokk yi ñaata ñoo fi ngand lu doon di wax ab juddu bu rëy wala alal ju bari wala fal kawe wala alal ju bari te fekk ñu ngay wéyee ci ay jàngoro loo xam ne wóor na leen ne du faju fekk ñuy faatu keleen ko teg nag moo yeyoo ngan lu fekkoon te ne kenn dana ko yeyoo al izzu izaari wal kibriya ridaa'i man nazaani shay'an minhuma azabtu kon yàlla nañu yàlla boole dimbali bañ mën a moytu bu baax a baax ak rëy la ci gën a yomb mooy yow la rek yow la yaaway nangam dañ koy wax nit sax ci biir kër mu jayeexu fa nga nekkoon de namoon nañ la lool de ci kër gi mu lay tàmbalee gëm ne moom kon bu fi nekku rek kër gi di dox kër ga suuf soosee mu nekk ay maamam fi lañ ko fekk fi lañ ko bàyyi te moom it dana ko fi bàyyi lu yàgg moo tax sëñ Saliou bi ñuy wut damay bañ a wax lu mu doonoon waaye daal doon nañ laaj kenn ku nekk kër sa kër ñaata mètre laaj ñaataa fa dëkk ak fu mu nekk biñ tàmbalee ci moom ba ne ko sa kër gi dana déet moom moo ko ndax ku moom suuf si yaay maamaal li ko féete kaw te li ci féete kaw ki ko moom maamaal yàlla na jàll dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ndax rëy ci ab toolam la ku ci dugg rek moom lay may liggéey yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina bul fàttee abonné